parce que justice mënul nekk à deux vitesses su dee justice bi fii dañuy gis ne loi bi day gaaw lool yenn saa yi mu yéex lool te lii gis nga Babacar li ma gën a leneen li ma ci am satisfaction ci rapport bi musuma gis rapport bu ñu tasaaree nii ci Sénégal ñëpp a ngeeg yor rapport baa ngi ci groupe WhatsApp yëpp ñëpp a ngi ko yor c'est-à-dire que sénégalais yi daan nañ am lu leen naqar yi ni ñu gérer seen alal. mais nit ñi dañoo yeewu nag léegi. waaw mais bi rawatina ci contexte bi ñu nekkoon ku ci am fitu def lii. ñi yor nguur gu kay ñooy nelaw. c'est extraordinaire léegi président moom. moo tax yeewu gi dina metti dafa am ñu mu joxoon. dafa am ñu mu dénkoon. defuñu li ñu war a def léegi moom la ñuy xaar ndax dina def li mu war a def. dafa am ñu mu dénkoon. defuñu li ñu war a def moom la ñuy xaar ndax dina def li mu war a def et je pense que ne tey muy la Cour des comptes muy l'IGE muy OFNAC et j'espère que Cour des comptes duñ ko mere niñ meree woon OFNAC ba def ko niñ def OFNAC. justement est-ce que aussi du foofu la ñu war a jubantiwaat Cour des comptes les organes de contrôle njiitu réew mi moo leen yor daanaka est-ce que waruñu leen libérer de la présidence. oui mais sauf que bu ko nguur gi yoroon dafa mel ni kon lii du xew. ñu ngi góorgóorlu seen indépendance ñoo ngi koy assumer bu baax ñoo ngi def li ñu war a def maintenant c'est la justice c'est au procureur moom ci boppam moom lañ koy bu ñu nee la tijjil information judiciaire mais tijjil information judiciaire su defee ñu xam ne def na su deful ñu xam ne deful mais li bon mooy ñu ne tijjil information judiciaire nga daal di ñëw jàpp sa njàmbur mel ni dara xewul mais au moins seeni rapport ñu koy jox directement justice au lieu ñu koy jébal président. waaw loolu mën naa nekk. mais lu ne fàng kenn du ko jeex. mais réew mi yàqu ndax sànq maa ngi la tuddal ministre Moustapha Diop. Cour des comptes mës na dem di ko enquête mu jànni leen dàq leen ne leen ay magistrats yu ngeen ay juges yu ndaw ngeen ak ay magistrats yu petit magistrats leen wax ci jamono. mujjul fenn. moo tax président sax ñi mu àndal di ko muur di ko défendre. moo tax it boo seetloo ci rapport bi sax duñ ne monsieur le ministre Moustapha Diop monsieur Moustapha Diop rek la ñuy wax xam naa ñoom it dañ ne. muy defante waaw dañuy defante nañoo ak moom bu baax a baax mais jéggi na dayoo en fait te ci biir rapport bi li ci gën a doy waar mooy du sàccum xaalis rek waaye da ngay gis ne yeneen coronavirus yi ñëwoon avant coronavirus bi di ñëw yooyu ñoo ñu gën a sonal sax que jëmmi corona mais bu fekkee ne ñeme nañoo wax lu dul dëgg ci nombre de cas yi ñu doon am su fekkee ne ñeme nañoo fexe ba ay vaccin périmé am fi su fekkee ne nag ñeme nañoo jox ay marché ñoo xamante ni ils n'ont jamais livré le marché wala jox nañ leen parce que mësuñu xam médical ñu dem jëndi loo xamante ni amul conformité baaxul ñu ñëw teg ko alors qu'ils ont déjà empoché de l'argent au nom de l'urgence ceeb beeg diwlin ji moom liñ ci def moom doy na kéemaan et que loolu tey moo jur lii xew moo tax nit ñi sonn moo tax nit ñi di gën a sonn te ñooñu di sàcc xaalis bi ñooñu di ko jël ñëpp xam nañ leen mën nañoo def enquête de ba mu sotti waaye lu ne fàng kenn du ko jeex ñëpp xam nañ leen xàmme nañ leen ñoom xam nañ seen bopp xam nañ ne li ñu am mënuñu koo liggéeyuñu ko waaw